yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. xawale ñu ci yoon moom bëgg. xawale ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi. def ñu di jàmm yam tànn. alhamdulillahi xaaliqul kulli wa ya'lamu ma fi kulliyatil kulli. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. يا حمة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñi ngi leen ñu nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di wàcce ku nekk wàcce waayam di nuyoo boo xamante ni mooy nuyoo bu lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ñëwaat ak yéen nag ci téere bu ñu wax alkawaakibu durriya fi madhi xayril bariya, muy téere boo xamante ni téere bu ama am solo la, ndax waliyu yàlla yi noonu lañ ko bëggee woon, kazalika tamit jàngkat yi noonu lañ ko bëggee woon. mu nekk téere boo xamante ni nag boromam mi ngi ciy tàgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ñu nekkoon ak yéen nag ci bunt bu njëkk bi te mu ngi jàngale ghazal mooy di way nit. balaa ngay dugg ci li la tax a jug di wax ay gent ak ay jigéen ak ma yataallaq, muy téere boo xamante ni waliyu yàlla yi dañ ko bëggan torop, kazalika tamit taalibe yi noonu lañ ko bëggee woon, maanaam jàngkat yi. ndax dañ naan téere bi waliyu yàlla yëpp mokkal nañ ko, waaye nag nekkul na rek ku ko mokkal waliyu yàlla nga. ñu nekkoon nag di xasal bi ndax waxoon nañu ne leen ci bayaan moom leen tuddee tajrid, ka annahu jarrada min nafsihi shakhsan akhara yuxaatibuhu. ndax moom ki nga xamante ni moo koy laaj lan moo la jot, da koo laaj nungul koo tontu, mu yadd ko nunguwul koo tontu, mu daldi ko weer mu soog a nangoo tontu. ndax waxoon na ko yow bu fekkoone dara jotul la kon doo toog di fàttaliku ay dëkkandoor yu nekk si salam ba tax sa ronxañ di jaxasoo ak deret. ba tey mu wax ko kon lu tax sëbbadi soo leen waxee noppi leen rek ñi gën a sotti ronxañ, sa xol bi tamit soo ko dëfali rek mu gën a gëlëm. ba tey nangul koo tontu. mu ni ko kon bu fekkoon ne lépp amut kon lu tax ngay weddi loo xamante ni ñaari waay seede yaa moom mooy sa ronxañi ak sa yaram bi nga xamante ni dafa soppeeku ngir njaaxare. kon daanaka jëddu ngay noppi, mën ngaa tontu, ndax dama la laaj nangoo tontu, ma yedd la nangoo tontu, kon léegi weer naa la waxal. mu ne ko naam sara tayfu man ahwa farraxani wal hubbu ya'taridu lazati bil alam ya laimi fi lhawa al unsri ma'diratan minni ilayka walaw ansabta lam talum adatka xaaliya la sirri bi mustatrin anil wushati wala da'i bi munhasimi mahabtani nusah lakin lastu asma'u innal muhibba anil udali fi samami in ittahamtu nasiha shaybi fi al-adli wa shaybu ab'adu fi nusi anit tuhami. mu ne ko naam waaw, sara rañaan na tayfu man jeeneeru ki nga xamante ni ahwa dinaa ko sopp fa arraxani mu daldi ma fogloo. tawal hubbu cofeel yaxtaridu dafay wecce alladaati bànneexi bil alami ci mettit. mu ne ko waaw wax nga dëgg, ndax dama jeeneer koo xamante ni dama ko sopp torop, loolu moo tax ma fanaanoo xoole. te mbëggeel gu ëpp rek boo ci nekkee dafay mujj nekk njaaxare, ndax soo soppee dara ba ëpp te mënoo saa jot rek day mujj soppeeku njaaxare, te man loolu moo ma dal. yàlla imi nag yow mu may yàdd fil hawa ci cofeel al uzri bay ko jog uzrata
maazratan nangul ma ngant ndax banu usrata ñoom góor ñi dañoo baaxoo cofeel gu ëpp seen jigéen ña baaxoo fegu gu ëpp loolu dana métti de léegi nag loolu moo tax seen góor ñi dañ daan sopp seen jigéen ñi ba mujj sax dee ci cofeel googu noonu te duñ am luñ bëgg nee na moom Buseyri wala moom ki nga xamante ni mooy wax nee na cofeel googu noonu moom moo ko dal dégg nga cofeelu banu usrata ndax arab yi képp ku nekkoon ci dara bëgg ko ba ëpp rek dañ ñaan yow yaa ngi mel ni banu usrata ngir seen mën a taru cofeel mu ne ko min nii ci man ileeka jëm na ci yow wala anu safta boo sellaloon lam talu mi dooma yadd waaw yow sax man bu fekkoon ne yow da ngaa sellal kon dooma yadd ndax nit am na fu muy tollu maanaam yërmaane moo war a jiitu ak yaddeel te yow da nga maa yadd te yër moomu dafa mel ni ci sama taru cofeel gi nekk ci man nii te boo sellaloon dëgg kon dooma yadd ndax boo xoolee ahmadu cheikh yi wax na ci nahdul burda mu ne yaa laa imi fi hawaahu wal hawaahu xadarun law shakkal wajdu lam taazil walam talum mu ne ko yow mi may yedd ci taruk cofeel gi nekk ci man yow xamoo luy cofeel ndax yow bu fekkoone da nga am cofeel gu mel ni gi ma am nii kon yow dooma yadd te dooma ba tey tamit dooma yadd danga ma may ngant maanaam mu ne ko adar ka jéggi na la xaaliya sama mbir maanaam yow léegi sax mujj nga ma siiwal sax ba sama mbir léegi yow jéggi na la am na ñu bëri ñoo xamante ni xam neen sama secret moo la nëbbu te terewut ba léegi nii tey laay gën a am cofeel gu nekk ci man cofeel gaa moom mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ko adar ka jéggi na la xaaliya sama mbir laa sirri déet sama mbóot wala nga ne laa sirri déet sama secret bi mustatrin di aji nëbbu comme que yow weer nga ma kay léegi sama mbóot bi amatul wala sama secret gi amatul lu ñu nëbbu anil wushaati walis rambaaj kadi wala daa i ba tey déet sama jàngoro bi mun xasimin di aji dagg kazalika tamit ndax yow sama mbir sa léegi jéggi na la ndax képp ku ma doon nëbbu sama secret sax léegi mujj na ko xam rambaajkat yi sax xam nañu lu mu doon nëbbu te sama jàngoro bi ba léegi nii mu ngi gën a continuer du mos a dagg léegi nag kii tontu ci waxin ndax waxoon naa la na la moom dafay wax ak boppam képp ku ko dégg yaakaar ne moom dafay wax ak keneen fekk boppam lay wax ak mu def liñ tuddee ataslimul jadali maanaam nit ku ñëw di wax ak yow wax ji benn mu soof la wala benn wax ji wala ñaareel wax ji moo bëri yaa ngi dégg wala yow sonn nga ba mënoo ko déglu bu baax a baax nga ne ko léegi sax waaw dégg naa la waaw pour rek mu noppi nga mën a am sa jàmm moom noonu la doxalee fii ataslimul jadali mu ne ko ma xatta nii selalal nga ma annu saxalaahi biir lakin nag waaye lu fi nekk lastu nekkuma asma'u di ko dégg maanaam yow ñëw nga ci man di ma selalal ak laahi biir gu baye ko ci yow waaye man nag dégguma la ngir taruk cofeel gu nekk ci moom mu ne ko innal muhibba naka aji soppu fii sama min dafay nekk ci të anil uzali walit yadd kari nit maanaam lépp lu mu bëgg rek yaa ngi dégg amul kenn koo xamante ni mën na koo wax lim dégg pour rek mu bàyyi ko ci cofeel goonoon nekk ci leneen ndax nit lu mu bëgg dañ naan nit soo bëggee rek mu jox la cër lépp lu mu bëgg bëggal ko doonte sax lu soof la sax maanaam bul ko soofalal dégg nga àndal ak moom ci loolu su demee ba dal nga soog a wax ak moom mais amaa nag digg bu mu nekkee ci taru cofeel gi digg boobu noonu képp ku ko yedd rek maanaam def na da lay def noonu donte sax li nga wax dëgg la sax mais da lay def noonu moo tax kon moom mu ne ko ma xabtani nusxa
lakin lastu asma'u inna al muhibba anil uzali fi samamin. ba tey mu ne ko inni naka man nag ittahamtu tuumal naa nasiha shay bi ajillaahi biir jaaw moom mooy béjjaaw ndax man béjjaaw bu nekk sama bopp bi sax man bam ñëwee taxut ma wàññeeku cofeel tarfatal ayni ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon amaa nag sa wax ji kon amul benn njariñ ndax béjjaaw moom mooy li nga xamante ni moo gën a mën a waar doomu aadama pour mu mën a jaaju dellu ginnaaw képp koo xamante ni yàlla da ko nattoon ci lu bon maanaam béjjaaw bu ñëwee rek yaa ngi dégg béjjaaw bi dana ko jox kersa tuuti wala kersa bu bari sax bu fekkee ne ku am jom la mu dellu ginnaaw ci lu mu nekkoon ndax béjjaaw képp kum ñëw rek dañ naan kooku dee nuyu na ko kon man béjjaaw bi nga xamante ni moo nekk sama bopp bi sax maanaam taxul ma wàññi cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxuma laa nag yow sa wax ji ngay wax nii mu ne ko inni naka man nag ittahamtu tuumal naa nasiha shay bi ajillaahi biir jaa moom mooy béjjaaw fi adalin ci yàdd gi tawa shay bu béjjaaw abuadu moo gën a sori fii nusxin ci dégg nga de laahi biir ani tuhami walis tuuma gi ndax béjjaaw gi sax moom moo ma doon yadd ba ma dellu ginnaaw ci cofeel gu nekk ci man mais béjjaaw bi sax ba mu ñëwee dama gën a am cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon de moom mi nga xamante ni moom la yàlla nattu ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam am ku ñëw di ko yadd xool lim ko tontu amaa nag nit ki lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek war nga koo jox gëddëm dëgg-dëgg nag rawatina bu nekkee loo xamante ni lu baax la kazaalika tamit muy cofeel goo xamante ni ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam la kon buntu bu njëkk bi foofu la jeexee incha allahu rabbi ci beneen darsu bi ñu dugg ci buntu bi nga xamante ni ci lay jàngalee doomu aadama bi nan lay moytandikoo bànneexu bakkanam incha allahu rabbi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loxo ñun ñëpp. yal na yàlla jàpp ci suñuy loxo ñun ñëpp. xawale ñu ci yoon moom bëgg. xawale ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi. def ñi di jaamam yam tànn. def ñu